asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di gannaaw bi ñu santee sunu boroom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor. mbokk yi dellusiwaat nañ ci seen émission waxtaanu koor 18e numéro bi ñi ci waxtaane nazaru saria ala asbaabi rafil bala première partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la sharia am ci yi sabab yëkkatikuk balaa te mooy dindik nattu. tey nag danañ waxtaane incha allah les 2 points essentiels du thème te mooy ñaar yi nga xam ni ci lañuy sukkandikoo ngir wane gis-gis bi nga xam ne moom la sharia am ci yi sabab yëkkatikuk balaa te mooy teggi nattu. mbokk yi shariatul islam dafay ñaax jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu te mooy balaa ci al axzi bil asbaabi dunyawiya te mooy mu jàpp ci sababi àddina yi. bu waree dem kër docteur mu dem kër docteur, bu waree pikiru mu pikiru te topp seenum njàngale. ànd ak loolu lépp sariya dafay ñaax jullit bi nag ci mu wakiirlu ci yàlla te moom mu wéeru ci yàlla yëg ni sunu borom mooy tege nattu moo koy teggi, sunu borom mooy tege feebar mooy wéral. ndax bis bu set nga gis docteur boo xam ni mi ngi faj tawat ba mujj moom ci boppam mu tawat mu dal di feebar. bis bu set nga gis docteur boo xam ni day jéem a sowe bakkan dem ba yàgg moom ci boppam bakkanam des ca. kon sariya day ñaax jullit bi mu def sababi àddina yépp waaye nag mu wakiilu ci yàlla. xasati shariatul islamiyatu sama al muslim al mubtala ala intihaaji nahji muayyanin hatta yarfahu llahu taala al balaa anhu. mbokki shariatul islam bu sell bi day ñaax jullit bi nga xam ni sunu borom teg na ko nattu mu jaar ci yoon woo xam ni yoon wu ñu xam la, mu jaar ci yoon wu ñu ràññee ba sunu borom subhanahu wa taala mën a teggi balaa bi nga xam ni teg na ko ko. sharia nag mbokk yi mooy xam-xam bi bàyyi ko ci alquranu karim, xam-xam bi bàyyi ko ci hadis te mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam-xam bi bàyyi ko ci li borom xam-xam yi jàngale te mooy ñi xereñ alquran xereñ hadis te mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. xam-xam boobu moom lañ tudde ilmu shar'i yi. xam-xamu sharia boobu nag day soññi jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu te mooy feebar, mooy mu def ay effort ngir wér, mooy mu sabablu daal di jaar ci yoon wu ñu xam ngir sunu borom mën koo teggil balaa boobu te mooy nattu boobu. ngir kat nit sunu borom da ko jox xel moo xam ni da koo sant mu jëfandikoo gannaaw bu mu ko jubalee. wala sunu borom wax ni inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafur. nit sunu borom jox na ko xel moo xam ni jubal na ko, benn mu jëfandikoo ko ci njub wala mu sàggane ko. wa yatakawwanu hadha an-nahji min ba'd al-asbab allati min sha'niha islaahun ala xatima allahi taala. mbokk sharia dafa sant jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu te mooy balaa mu togguloo ca yoonam woowu nag maanaam lenn ci sabab yi nga xam ni day waral relation ak yàlla daal di rafet digganteem ak sunu borom daal di ratax. ila janibil axsi bil asbaabi dunyawiya, ci wàllug nag mu jàpp ci sababi àdduna yi, mooy mu dem kër docteur buñ ko bindalee garab mu daal di koy jënd, buñ ko pikiiruloo mu daal di pikiiru, buñ ko teree li yenn ci ay ñam mu daal di koy bàyyi. loolu sharia da koy jàngale. ànd ak loolu lépp nag mu daal di wakkiru nag sunu borom, ndax sunu borom nag mooy tegee feebar moo koy teggi. mbokk wakilu nag mooy ànd ak def effort, def yi nga war a def yépp ànd ak wakilu ci yàlla. misaal ki nga xam ne dafa xëy suba teel, xam ngeen ni lu mu wakilu ci yàlla xelam àggut ci ni man kat tey sunu borom dogal na dinaa añ rek, nga xam ne jëralu ko dem marché, jëralu ko ndugg, jëralu ko taal, jëralu ko yàq, waaye mi ngi xalaat ni rek bu waxtu bu añ jotee dana añ. xam nga nit gàttewut xel noonu, faaw mu dem marché, dem sabablu, dem togg def yi mu war a def yépp, waaye mu yëg ni nag moom sunu boroom moo koy leel moo koy dundal. moo tax bu lekkee ñam ba noppi danaan alhamdulillahi alladi athamani hada taama wa razaqanihi min gayri awlim minni wala xuwa. sant yàlla wane ni amul benn pexe mum def ba mën a lekk, amul benn pexe mum def mu bàyyi ko ci yàlla ba mën a naan. pexe yim def yépp ci sunu borom la bàyyi ko. kon sharia dafay ñaax jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu
mu jàpp ci ñaar sababi àddina yi waaye ànd ak wakiirlu ci yàlla subhanahu wa taala in kaana nawxil ibtilaayi yatatallabu dalika su fekkee feebar bi nga xam ne dal na ko nag mooy nattu bi nga xam ne sunu borom teg na ko sàkku na mu dem def ay sabab da ko war a def wa fi ma yali tawdiu dalika te incha allahu taala danañ gën a leeral loolu ci yeneen yi nga xam ni mi ngi ñëw waaye daal 2 points essentiels yi nga xam ni moom la sharia jàngale ngir jullit bu ko sunu borom tegee nattu mu jaar ca bi ci njëkk mooy al axdi bil asbaabi dunyawiya ñaareel mooy atawakkul ala allah ñaar yëpp incha allah daañ ci ñëw indi ci ay leeral mbokki jullit yi sharia dafay jàngale ni baadu anwaahil ibtilaayi qad taxtaaju ila an yaxuda al mubtala bil asbaabil maddiya nee na lenn ci xeeti natt yi lenn ci xeeti balaa yi bu la ko sunu borom tegee day aajowoo nag nga daal di jóg daal di jël ci sa wërsëg daal di dem nag ngir faju waaw daal di dem ci kër docteur yi buñ la bindalee ordonnance nga jënd buñ la jëndloo biteel nga jënd waaye buñ la pikiruloo nga daal di pikiru loolu shariatu islam da ciy soññ jullit bi waaye ñaax ko ci ma yaqinihi bi anna rafi al balaayi huwa allahu taala ànd ak sabab boobu bépp muy def nag sharia day ñaax jullit bi nag ci mu am kóolute ci mu am lu wóor ni kii teggi balaa daal kenn képp la mooy sunu borom subhanahu wa taala moo koy tege moo koy teggee kon digal na ko mu sabab lu ngir wér waaye nag mu ànd ak wakirlu ci yàlla yëg ni sunu borom mooy teggi balaa fa ala sabilil misaal mbokk ci yoonu misaal la loolu may wax bu ma la ko doon gën a leeral law jaal ibtilaahu ala hayati maradin shadidin lil insaan fa inna alayhi an yaxuda bi kaafati al asbaab allati min sha'niha shifaa'uhu minhu bi idnillah mbokku jaam bi nga xam ni sunu borom teg na ko nattu maanaam feebar boobu nga xam ni dem na ba metti lool ci yaramam li war jaam boobu te mooy li ko sharia digal mooy mu jàpp ci mboolem sabab yi nga xam ni day waral mu jot saafaraam ci ndigalu yàlla mooy su waree pikiru na pikiru su waree faju na faju su waree dem ñu may ko ñaan na ko def mboolem nu mu mën a def rek ba wér loolu sharia da ko koy jàngal da ko ci soññ itam ngir nag wakiirlu kat du caage ne da ngay toog rek daal di fasta say loxo waaye da ngay def effort yi nga war a def yépp te yëg ni sunu borom nag moo lay jox moo lay xañ moo lay wéral waaye moo lay teg feebar ka dhahabi ila tabib wa tibaahi taalimatih aw ijraai amaliyatin jarahiya in istalzama al amr lu mel ni ki bu fekkee tawati feebar la dafa war a dem ci docteur yi sare day ñaax jullit mu dem ci docteur bu ne ko takkal masque mu takk masque bu docteur yi nee nañ raxasu sare danaan raxasu leen bu ne na ngeen mooy tonte ay distance tuuti ngir feebar bi day wàllee comme coronavirus bi lii ci docteur yi digle ci wàllu njàngale sare day ñaax jullit bi ngir mu topp ca loola ndax kat lépp loo xam ne lu ñu organiser la rek mu tege ci sell akuk silwise akuk nite rek loola mbokk yi ci sharia la bokk kon sharia dafay ñaax jullit bi ci mu topp njàngale docteur yi donte opération daa war ci mbiru feebar sax sharia da lay ñaax ñu topp ci loolu ngir nag jullit dafay gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax te Buxaari yu nettali ko ni ma anzalallahu daan illa anzalallahu shifaa nee na sunu borom wàccewut benn jàngoro lu dul ne sunu borom wàcce na lu koy faj feebar bu yàlla wàcce ci kaw suuf rek sunu borom wàcce na saafara bu koy saafara kon saafara boobu nag nga xam ne moo koy saafara bu sa xam-xam àggut ci xam ko ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla xamal lislaam daf lay digal nga topp seen ay njàngale waaye nga wéeru ca lañ lay digal te bañ koo wàcce ngir ñëw na ci téere hadis bu siiw boobu di sahihul jaami mu ni inna allaha taala lam yanzil daan illa anzala allahu wa dawaa alimahu man alima wa jahilahu man jahila illa shaam wa huwa al mawt yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam sunu borom de bindul benn jàngoro loolu ni bind na lu koy saafara tawat bu yàlla indi rek indi na lu koy faj kon loolu koy faj nag ña ko xarañee sunu borom dafay xiir jaam bi wala dafay soññi jaam bi ngir mu dem ci ña ko xarañee nag ñu daal di ko koy saa
ni nga xam ni kenn ku ci nekk rek am na matière boo xam ni noona nga féete woo boo soxlaa masala diine da ngay dem ci jàngkati diine yi laaj leen ko waaye boo soxlaa garab bu mën a faj nag da ngay dem ci ña jàng faj nga laaj leen ko ndax sunu borom jàngoro bu mu bind rek bind na lu koy faj yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam sunu borom xamal na ko ñenn ñi réeral na ko ci ñenn ñi maanaam liy faj feebar sunu borom xamal na ko ñenn ci nit ñi waaye réeral na ko ci ñenn ci nit ñi ñi nga xam ne réere nañ ko nag dañoo war a dem ci ñi ko xam ñu xamal leen ko ndax jullit lislaam da koy tere muy jëfe lenn teg ko ci làmbatu kon li nga xam ni chara da ko yi soññ mooy mu jaar ci yoonu ràññee mooy dem ci ñi xereñe loolu ñu daal di koy faj yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam sunu borom bépp feebar bu mu bind lu dul dee sunu borom xereñe na ay nit ñoo xam ni manes na koo faj waaw jullit sunu borom da koo digal muy jiital sabab yi mooy bu ñàkkee na def sabab lu ngir am bu bëggee taxawal dara na def ay effort ngir mën a taxawal loola bu xiifee na def ay effort ngir lekk waaye bu maree na def ay effort ngir naan naka noonu bu feebareet na daal def ay effort ngir daal di wér ànd ak loola lépp nag effort yooyu muy def lépp mu ànd ak wakirlu ci yàlla subhanahu wa taala teeg ni sunu borom mooy tegee nattu moo koy teggee waaye wàllu jàpp ci faju moom al axsi bi asbaabi dunyawiya loolu islam da ko encouragé waaye da koo digle mbokk yi sariya dafay soññi jullit bi ca mu jàpp ci sababi àddina yi te mooy mu dem ca ña xereña ak fajam diglu seenum njàngale gannaaw ba sariya dafay ñaax nag jullit bi rawati mu wakiirlu ci yàlla yëg ni sunu boroom moo koy jox yàllaa koy xañ yàllaa koy teg feebar yàllaa koy teggi sunu boroom mi ngi wax ci suuratu Huud aaya 123 fa'budhu wa tawakkal ala Allah yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamul sa boroom da nga wakiirlu ci moom yëg ni moo lay wéral yëg ni moo lay teg tawat yëg ni moo lay jox waaye yëg nit moo lay xañ yàllaa ngi wax ci suuratu Talaaq aaya 2 wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh ku wakiirlu ci yàlla doy na ko mbokk yi jaam bu wéeru ci sunu boroom wéeru na ci ku ko doy sëkk ci aar ko wéeru na ci ku ko doy sëkk ci musal ko waaye wéeru na ci ku ko doy sëkk ci wéral ko sunu boroom mi ngi wax suuratu Maa'ida aaya 24 wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin jullit ñi na ngeen wakiirlu ci yàlla ndem gëm ngeen yàlla day mel nag ñu bari ci julliti tey bu ñu gëmee yàlla day mel ni wóolu wuñ ko ba tax na bu leen feebar dalee dañuy daal di saalit amaana sax yu bari yañ doon def ci xeeti jaamu yàlla ñu wàññi ko mbaa sax ñu bàyyi ko mbokk jullit bu ko sunu borom tegee nattu daa war a yokk mbooleem lu mu doon def ci lu baax waaye waru ko wàññi kon dafa bokk ci sabab yi nga xam ne mooy tax sunu borom teggi nattu te mooy balaa mooy jullit bi wakiirlu ci yàlla nag yëg ni yàllaa ko teg Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu mi ngi nettali xadis boo xam ni indi sallallahu alayhi wasallam daf ni law annakum kuntum tawakkaluuna ala llahi xaqa tawakkuli la ruzuqtukum kama yurzaxu tayr taxdu ximaasan wa taruhu bitaana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkonte ni da ngeen a wakiirlu ci yàlla dëgg-dëgg wakiirlu su fekkonte ni doyloo ngeen yàlla dëgg-dëgg doyloo ba yëg ni moo leen di xañ moo leen di jox nee na yàlla dana leen wërsëgal comme ni mu wërsëgale picc yi xam nga picc mbokk du fayee ko weer wu dee waaye bisu seen mi ngi dund di dundal njabootam nee na sunu borom dana leen aar jox leen ba ngeen xam ni man ngeen a xëy nekk nit ñu xiif waaye ngeen gont ci regg mooy man ngeen a seenu njaal benn ngeen bañ a yor dara waaye sunu borom jox leen lim leen war a jox lépp loolu ku wakiirlu ci yàlla la ko sunu borom di beral jëlee leen ci Anas radiyallahu anhu mu ni man xaala yaani ida xaraja min bayti bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah yonent bi neen sallallahu alayhi wasallam jullit bu demee bay génn sax buntu këram mu wax bismillah te mooy ci tudd yàlla laay tàmbale samay wax ak samay jëf mu ni wakiilu naa ci yàlla daal ni amul menn pexe mu bàyyi ko fenn fudut ci yàlla amul genn kàttan gu bàyyi ko fudut ci yàlla yu xaalu lahu hudiita wa kufiita wu xiit wa tanaha hanu seytaan nee na sunu borom dana ko wax ak jaam boobu daal di ni ko yow de gindi nañu la ku ñu gind nga tey waaye yow it fegal nañ la daañ la aar yow it def na la dalal musal la ci seytaane kon jaam bi bu wakiiloo ci yàlla rek day mel ni ñàkkatu dara Seydina Ibrahima alayhi salaam imam Buxaari yoo ngi nett li ni bi nga xam ne sunu borom nattoo na ko ñu tàbbal ko ci sawara wa
dafa saxoo woon naan xasbunallahu wa ni'mal wakil mooy yàlla doy na ma yàlla ku baax la doy na ma wéeruwaay wakkilu naa ci yàlla wakkilu googu mu wakkilu woon ci yàlla nag moo tax sunu borom teggil ko natt bu metti boobu di balaa boobu te mooy sawara wa nga xam ne ci lañ ko dugaloon kon mbokk dafa bokk ci liy sabab teggeeku balaa nag gannaaw ba nga jàppee ci sababi àddina yépp nag nga jiital wakkilu ci yàlla yëg ni yàlla la ko teg yàllaa koy teggi sunu borom mi ngi wax ci suratul furqaan aya 57 wa tawakkal ala al hayy alladi la yamuut yendu salaa sallam waxal jullit ñi ñu wakkirlu wéeru ci ki nga xam ne mooy dund te du faatu te mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla moomu nag mooy seet jaam bi lu ko soob mu jëfandikoo ci coobareem teg ko mbaa mu teggil ko sunu borom mi ngi wax ci suuratu ahzab aya 3 ni wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila yendu salaa sallam na ngeen wakkirlu ci yàlla yàlla de ku wakkilu ci moom mu fegal la kon mbokk jullit yi aaya ma jàng ak yeneen yu baree bari yi soññe ci wàllu wakkilu ci yàlla bari na kon jullit gannaaw ba mu jàppee nag ci sababi àddina yépp daal di def yam war a def yépp day wakkilu ci yàlla nag daal di yëg ni sunu borom moo koy teg yàlla moo koy teggil mbokk yi wakkilu ci yàlla nag day ànd ak nga def sabab yi nga war a def yépp doo yàccaaral rek boo ñàkkee ni yàllaa ma xañ déedéet da ngay def effort wut la yàlla wërsëgale nga xam ne noonu la sa wërsëg toll soo wéra déet da ngay def ay effort dem ci docteur yi jéem a faju la nga jot ci wér nga xam ne loolu la yàlla wërsëgale waaye lépp luy lor ab julli day def kémtulaay kàttanam ngir wattu ko yonent bi salaa salaam toogoon na bis am ku ñëw wàcc ci gëléemam rek waaxu wut si ko mu ne ko mbaa takk nga sa giléem nga mbaa yeew nga ko mu ne dama ko bàyyeeg yàlla damaa wakkilu ci yàlla rek mu ne ko demal nga takk ko yeew ko ba noppi nga doog a wakkilu ci yàlla doog ko bàyyeeg yàlla mbokk nag day mel ni ñu bari ci ñun suñu xel yi duñ ko jëfandikoo ndax ne kenn xalaatu ne sa bitik di jaay ba ngoon jot rek tëjoo ko defee ko dara nga bàyyi ko noonu ni damaa wakkilu ci yàlla waaye yu baree bari ci suñu yeneen yi moom dañ naan dañoo wakkilu ci yàlla rek te duñ def benn effort kon sharia mbokk yi dafa matal lool ndax alquran huwa shifa min kulli daa mooy saafara bépp jàngoro kon jullit lu ko dal war na def ci dem ci ñi nga xam ne ñoo xereñe am pajam ñu daal di koy fajal waaye mu wakkilu ci yàlla mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 18e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di les causes d'une pandémie et les solutions asbabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha te mooy aw xeet ana nan la ñuy melokaanoo ana nan la ñuy waxe ana nan la ñuy jëfe ba tax sunu boroom subhaanahu wa taala ci kàttanam ak coobareem teg leen nattu te mooy balaa xeet woo bu ñu bëggee sunu boroom teggil leen ko ana nu ñuy def tey nag ñu doon waxtaane nazaru saria ala asbaabi rafil balaa première partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la shariatul islam am ci yiy sabab yëkkatiku balaa te mooy teggeeku nattu tey nag doon nañu waxtaane 2 points essentiels yi te mooy ñaar yi nga xam ni sharia dafay ñaax jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu mu jàpp ci ñaar yooyu bi ci njëkk mooy mu jàpp ci sababi àddinaam yi mooy mu dem kër docteur wala mu dem ca ña nga xam ne daal am nañu xam-xam ci li ko dal ci am fajam ñaareel ba sharia day ñaax jullit bi nag di ko soññi ci mu wakkirlu ci yàlla subhanahu wa taala jullit bi yëg ni sunu borom nag mooy faj waaw docteur bi day def sabab yi rek ndax bis bu set nga gis docteur boo xam ni da doon dindi jàngoro ci nit mujj jàngoro jooje dal ko bis bu set nga gis docteur boo xam ni da doon def ay effort ngir jot bakkanu nit ba mujj moom ci wàllu boppam bakkanam des ca kon sharia day yëg ni docteur bi mooy def sabab yi waaye nag yàlla subhanahu wa taala mooy faj sharia mbokk yi dafa matale lool ndax mooy xam-xam bi nga xam ni alquranu karim moo ko ëmb njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lépp day delluwaat ci alquran nekk ca biir njàngale borom xam-xam te mooy day delluwaat ci hadis delluwaat ci alquranu karim nekk ci biir alquran nag dafa matale goo xam ne sunu borom dafa wax ni amul benn détail lu dul ni indi na ko ci téere bi amul lenn lu am njariñ lu dul ni sunu borom def na ko ci téere bi amul lenn lor itam lu dul sunu borom wane na lor joojee naka lañ koy moytandikoo ci téere bi amul fenn fu waaye di jëfe jenn jëf lu ni àtte ba koy àtte ñëw na ci alquranu karim day téere bu matale moom la yàlla wax ni maa faratna fil kitab min shay'in téere bi bàyyiwuñ ci dara loolu moo tax alquranu karim jàngal na jullit bi bu ko sunu borom tegee nattu naka la war a def mooy mu jàpp ci sababi àddina yi
ànd ak wakirlu ci yàlla ni jullit bi war a gën a xam kay mooy naka lay sabab loo naka lay jàppe ci sabab yooyu incha allah yooyu dana feeñ ci émission yii di ñëw jullit bi naka lay wakirloo ci yàlla loola incha allah dana feeñ ci émission yii di ñëw ndax ñu bari ci nit ñi ka dañoo jàpp ne wakirlu moom mooy nga xëy rek daal di bàyyee ndiko mbokk suñu jëfi aada yi rek mën nañ cee jànge naka la ñuy wakirloo kenn la xelam àggut ci xëy suba teel defut benn effort ngir lekk demul marché demul togg demul taal demul raxas demul jéem a def ay effort ngir lekk mu jàpp ne rek bu waxtu añ jotee dana añ loolu mbokk gàttum xel àggut ci loolu naka noonu it tawat bu la ko suñu borom tegeet wakirlu ga nekkul ne da ngay toog rek bàyyindiku lépp ne suñu borom saa bu ko teggee dana ko teggi waaye da ngay dem ci ña nga xam ne ñoo xereñee sampaj ñu daal lay faj loolu islam jàngale na ko mooy comme coronavirus bii docteur yi ñu ngi naan nañu protéger wu di takk ay masque jullit bu ci nekk war naa jëfe loolu ngir jëfandikoo li ko diine sant docteur nee nañu moytu joxante loxo bi mbokk yi nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu doy na ci kon bu jamono àggee foofu tawat ji àgg fii ñu ne nañ moytu joxante loxo bi loolu jullit bi daa war a sukkandiku ci loola te xam ne charia loolu la ko jàngal bu ñu nee nit ñi nañuy moytu jaxasoo bu bari bi xumb yeeg ndax feebar bi noonu lay wàllee xëy na loolu lépp jullit bi da ci war a sukkandiku te xam ne lislaam moo ko jàngal te xam ne wakirlu na ci yàlla naam gëm na yàlla naam waaye nag du tee mu def sabab yi nga xam nag moo koy musal ci jàngoro kon loolu moom la lislaam jàngale yonent bi nee na salaa salaam amul benn tawat bu sunu borom wàcce lu dul ni jox na ko yenn ci jaami seen xam-xam la koy faj lu dul ni tawati dee daal manes na koo faj sara nag ñaax na jaam bi mu jaar ci yoon woo xam ne yoon wu ñu ràññee la ngir sunu borom mën koo teggil natt boobu nga xam ne moo ko dal wakkilu ci yàlla nag lu am solo la yàlla nee na bu ngeen wakkiloo ci man fekk ngeen ma doy leen sëkk ci ku ñu war a wakkilu ci moom yonent bi nee na jaam ñëpp bu ñu wakkilu woon ci yàlla sunu war dana leen jox comme ni muy joxe picc yi nga xam ne dañuy xëy ci xiif waaye daal di gont ci regg yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam jaam bi bu xëy wax bismillah rek buntu këram sunu borom danaan ko yow de ku ñu gind nga yow de xeet nañ la waaye yow musal nañ seytaane mooy bu waxee bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah kon xeeti muslaa yooyu yu am solo la kon natt dafa bokk ci li koy tegg mooy jaam bi sax ci ñaan waaye sax ci def ay effort ngir faju kon mbokk lu ci jub ci sunu borom la lu ci dëng ci ñun la ñu ngi tuubal yàlla di leen jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh